xam naa dañ lay bàyyi rek nga ñëw par rapport ak xëy nañ lii lu bees la ci commune bu Léona lu bees la fii nga xam ne moom moo di Léona ñu gis bi mu ubbee man nañu jàpp ne yow yaay première personne yi nga xam ne ñëw nañu gane si li nga xam ne moom moo di salle bi yow lan nga si gis loo xam ne jàpp nga ne yokkute la jàpp nga ne njariñ la ba nga jiitu si sax ay xale. waaw maa ngi gërëm ki defar salle bi premièrement muy Agnès man maa ngi fi débuté maa ngi moom 4 personnes boobu nu ngi nekk ci garage am mois de août bi passé bële passé daaw léegi donc problème ñuy débuté di dem ba avancé ba lii mu investir fii loo xamante ni xale yëpp ñu ngi gis seen bopp ak mag ñi premièrement deuxièmement Coly mi ak Astou nu fekk nu fi ñu àndandoo noo sama doom yeeg sama jarbaat yi ci ginnaaw man xanaa maa fi gën a nekk mag mais maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax ndax man demoon naa ba maa ngi pesé 25 kilos 125 kilos léegi maa ngi wàcc ba 112 kilos ak li ma ci sentir ci sama bopp ci santé vraiment maa ngi encouragé ñëpp pour ñi nga xamante ni samay classe lañu ak ñi nga xale yi ñëpp ñu ñëw ndax fii la wér-gu-yaram gi nekk ku fi ñëw da nga ci gis sa bopp ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp dama mënta wax nag la première fois ma jël micro di wax mais lii dafa nekk loo xam ne ni mbégte la ci man di mbégte ci ñëpp kon il faut ma jël jéem a wax ndax vraiment li ma ci gis moom jar na lu ne jar na dox ay kilomètres kon nag maa ngi encouragé ñëpp commune de Léona sama génération yi ak ñi ma xam même ñi ma féete mag ku ñëw da nga ci gis sa bopp vraiment loo xamante ni rafet la te fii ku fi ñëw da nga ci gis sa bopp wax dëgg yàlla lii dama xamul ma léegi maa ngi sant Coly Astou sama jarbaat ñi fi nekk ñi ñëpp samay rakk lañu ak samay jarbaat mais dañu nekk ñun ñëpp nekk benn kafree ñëw entraîner dem ku nekk res man fi ndool ni tout le temps bu may ñëw dama ànd ak samay jarbaat ñëw ñu ànd bu ñuy ñibbi ñu ànd delluwaat booy sérieux laa fi gis ñoo xam ne ñu respecté seeni mag amul benn bruit ku nekk jox nga sa respect sa morom vraiment wax dëgg yàlla li may yéene ci sama xol mënu ma ko wax ndax dama mënta wax ci mbooloo vraiment. waaw. de toute façon xam naa fi ñu bëggee nga jeexale ko rek. waaw. moom mooy que ne noo gisee par rapport ak matériel yi nga gis ne nekk na ci biir salle. non fii li fi nekk yéeme na trop. am na yoo xamante ne sax kenn stylé gu ko léegi la oto bi ñëw ay millions la ci Agnès investir fii pour rien que pour nit ñi ñëw pour am fi seen santé ndax sport lu baax la wax dëgg yàlla man li ma ci gis maa ngi woo ñëpp ñu ñëw ñu def ensemble jéem a yokk affaire mu jëm kanam matériel yaa ngi fi ñu ngi dugg nii soo ba léegi ñu ngi ci nekk ci installé matériel boo bëgg rek moo ngi fi waaw vraiment wax dëgg yàlla na ñëpp ñëw waaw ñu ngi lay sant di la gërëm waaw ñii nag moom vraiment mënuma leen sant mënuma leen a kii lu mu tudd waaw samay kii day ñëw ba sama kër kii tamit parce que man la sama jarbaat la mais fii la miinante maanaam moom waaw chaque jour dañ may woo ñoo may encouragé vraiment waaw maa ngi sant gërëm ñëpp wasalaam. waaw comme l'a dit mon doyen Wade moom daanaka wax na lépp en tout cas sport moom lu baax la quoi man daal bon je suis un professeur de français au niveau du lycée mais chaque fois bu ma amee jot moom damay ñëw quoi parce que sport moom tout le monde sait que lu baax la quoi day yokk sa wér-gu-yaram te aussi j'invite à tout le monde à toute la population léonoise de venir à cette salle. Parce que tout simplement, nous savons que la nourriture que nous consommons n'est pas bonne. Également, le fait de rester sur place sans faire une activité physique, c'est pas bon pour la santé. Donc, j'invite à tout le monde de venir faire le sport et peut-être participer à la revalorisation du sport aussi au niveau de Léona. Voilà, lolo quoi. Ok. Oui. waaw waaw yëg naa ko kay man je me connais très bien parce que man bu ma nekkee nii rek defuma dara damay am graisse quoi damay am sport damay am problème de souplesse quoi
te fii nag boo fii ñëw bon ça paraît un peu absurde parce que gars yi dañuy naan da ngay fecc tout ça mais fecc bi nag dafa ànd ak mouvement boo xam ne presque sa cër yëpp ñooy yëngatu donc ça fait en sorte que da ngay maîtriser sa corps maîtriser say mouvements man sax dama koy sentir bu may def cours daanaka man je suis presque debout je suis très en forme et sport bi nag yokk na ci lu bëri quoi donc maa ngi ñaax ñëpp ñu ñëw tàggat seen yaram améliorer seen santé et faire tout pour que le sport puisse rayonner ñu am aussi waaw ñi am aussi problème de poids tout problème lié à la santé nañu ñëw quoi parce que sport moom mooy faje quoi c'est ça l'essentiel loolu ok merci beaucoup. waaw bonsoir maa ngi nuyu ñëpp yéen ñëpp ñi fi ñëw ci salle bi ak ñi xalaatoon ñëwuñu maa ngi remercier ñëpp di leen gërëm di sama kàddu xam naa du sori parce que daanaka ñi fi ñëw rek wax nañ lépp mais je tiens à remercier monsieur Coly franchement boo ba léegi mu ngi ciy jàpp bàyyil ak la grande Assou jigéen bu mun góor la wax dëgg yàlla xale góor yëpp ne jëw nañ la nee nañ moom Assou bu fi nekkee da ngay bëgg a daw mais bravo ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg sa carrière nga eggal ko ci jàmm ñu lay séen fi kaw ba nga nekk ministre des sports ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax année bi nga termine ko ci jàmm kontaan nañ ci yéen Coly kontaan nañ ci yow sama xol sedd na ci yéen ñaar boo leen gisoon di nga sax yéen ñuy encouragé pour ñëw lu ki des mooy man mii sama classe bi sama suukar dafa yéegoo fan yi mais ak sport bi ma def fan yi man remarqué naa ne suukar bi wàcc na loolu moo tax ma gën a góorgóorlu di ñëwaat di invité mag yi xale yëpp ñu ñëw surtout sama classe yi ñoom ay da caamaar classe yi ñoom kii ñoom ñëpp naa leen lokkati foog ñu ñëw parce que affaire bi fii la boo dalay tax nga rajeunir nga nekk en forme ak yooyu merci Wolf waa sa diwlin bi ak yooyu yëpp saal baa ngi ne nañ ñëw wàññi xam nga ñëpp xam ne lekk Sénégal mooy loolu nañ ñëw rek defaraat yaram bi wasalaam kontaan naa trop franchement allez. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp man maa ngi tudd Pape Ansoumana Coly professeur d'éducation physique au lycée de Léona donc maa fay ñëw depuis daaw laa fi ñëw donc sport bi dafa nekk loo xamante ne depuis sama enfance bi dama ko bëgg donc sama passion la donc bu ma amee sama bac bi laa dem université ma découvrir concours INSEPS bi ma def concours bi ma dem defi formation bi donc durée de formation bi 6 ans la donc bu mu fa demee jàng naa lu bëree bëri donc si 6 ans boobu noonu jàngal ma loo xamante ne pour dem jàngale kese mais tamit jàngal ma loo xamante ne bu subaa boo ñëwee da ngay dem au moins si population bi nga dimbale leen parce que lu may def tey jii nii je suis en train de sauver les vies hein oui je sauve des vies parce que doyen Wade mii ni di jógee wax fii nii sànq si moom laa commencé woon si garage Agnès boobu ñoom 3 lañu woon amuñu woon espace ñu dem ba ñoom ñëpp kenn ku nekk gis importance sport bi mu ngi ne moom bu mu commencé mu ngi am 125 kilos tey jii ni dem na tey hôpital médecin di koy gën a encouragé mu ne perte na 13 kilos donc loolu lu jara vraiment félicité applaudissez-le donc c'est des efforts donc mu defoon ay témoignages bu ma commencé ak moom sport bi chaque jour su ma paree day def ay témoignages yu bees chaque jour ay témoignages mu ne moom bu njëkk ba pour mu toog pour julli sax dafa daan am problème mais tey jii ni Dieu merci moo lu ko neex lay def yaramam lu ko neex donc am na souplesse am na coordination xooleel ma moo mën xale yi nii ñëwee ne toog moo leen mën sport bi moo la mën a jëlee de 60 ans à 30 ans sport bi kese xooleel ma tey jii ni tey ku leen ma laaj par exemple sama âge ma wax leen par rapport physiquement ni may xoolee da ngeen ne déedéet loolu sport bi toujours da lay maintenir da lay téye nga nekk xale bu ndaw da lay rajeunir buy ñëwee encore su suñu lekk yi monsieur Cissé wax na ko on parle de maladie cardiovasculaire on parle de je ne sais pas quoi feebar yu bëree bëri c'est dû à quoi à la mauvaise alimentation suñu lekk yu bon yi
diabète ak yeneen léegi lu ñu mën a au moins génnee ci feebar yooyu noonu mooy lan mooy au moins ñu ñëw fii nii salle def sport même bu ñu defee 30 minutes c'est déjà bien lii nii ku ko def elle a dépensé pardon des millions pour mu sauver ñu donc ñu ñoo ci war a góorgóorlu sport bi tey jii nii Wade mii di wax mu ne asu mbokkam la mais musuñu miinante sport bi rek moo mun a def fii la ñu gën a miinante ay kii mais bu njëkk bi dañ doon rombante donc sport bi c'est en même temps du social mais tamit en même temps dañuy am tamit la santé dañuy wut la santé sport day boole donc maa ngi lancé au moins toute la communauté léonoise oui. waaw très bien dinaa si ñëw si nu ñuy entraîner fii donc boo leen xoolee fii am na ñaari salle donc salle bi moom mooy salle de fitness boo xoolee fii nii déjà bind nañ ko moom mooy salle de fitness donc salle bële mooy salle de musculation donc modalité yi nu ñu koy defee mooy salle fitness bi 500 francs par jour boo ñëwee entraîner ba pare 500 francs ngay dagg salle bële la 500 francs la léegi client bi moom mooy xool par exemple mun na ñëw tey mu ne man fii laa sentir sama bopp tey fii laay entraîner bu subaa mu ne peut-être fële laay sentir sama bopp bu ñëwee ñu jox ko ay atelier mu def ba mu pare mu ñibbi mais encore am na beneen possibilité aussi abonnement aussi boo leen bëggee am accès aussi si ñaari salles yi yëpp mën ngeen fay mois bi 15 000 francs bu boobaa da ngeen di ñëw heure bu leen neex ngeen dugg du lundi au samedi am ngeen accès salle bi heure bu nekk moom mën ngeen ñëw waaw 15 000 francs mois bi mais su fekkente ne loolu mënut a kii chaque jour bi ngay ñëw 500 francs ngay fay pour nga mun a am accès si benn salle ok. donc boobu si mois de novembre pardon may yeggali boobu dañ koy commencer si début mois de novembre la ñuy commencer loolu donc déjà gis ngeen matériel yi muy commencer ñëw donc début pour le moment dañuy continuer boo ñëwee fay sa 500 am nga accès fii ak fële mais à partir du mois de novembre dañuy commencer appliquer au moins tarif yooyu noonu ok. donc bu bëgg a bokk da ngay ñëw rek bokk wala ñàkk mu jox la li nga xam ne moom mooy kii boo xam ne day firndeel ne am na wér ci boppam. am na ñoo xam ne dinañ nañ ko bëgg. mais man naa am ñoom ko opéré. très bien. est-ce que beneen kii boo xam ne nit ki dina la ko présenter. nga mën ko mu mën a am accès dëgg-dëgg ci ça. très bien donc yaa ngi may poser question bu am solo la. loolu moo tax ñu si gën a bëri si société bi ñu si gën a bëri ñun professeur EPS yi dañuy ne ñun en même temps nous sommes des médecins du sport suñu élèves yi ñu ngi ni normalement balaa ñu commencer cours si ñoom début de l'année scolaire da leen war a au moins visiter def lu ñuy ne visite médicale balaa ñu commencer cours yi mais par ñu xool ndax kii apte na wala aptul balaa ñu commencer cours yi. mais par négligence par peut-être état bi des fois dañuy wax ba sonn du ñu gaaw a def ñun mënuñu toog tamit di xaar état bi pour ñu def ko lu ñuy def dañuy am ñun suñ technique bopp boo xamante ne jàng nañ ko boo ñëwee la première des choses lu docteur bi di def par exemple yow boo feebaree nga dem ci docteur bi loolu lañ leen njëkk a def boo ñëwee dañ lay nuyante ak yow ñu laaj la lan moo la fa andi parce que kenn ku nekk yow mun nga ñëw nga ne par exemple man sama biir bi laa bëgg a toj ok. ñeneen mën nañ ñëw ñu ne par exemple man dama bëgg a am ay biceps yaa ngi ne de ok mun nga ñëw nga ne par exemple ay fessiers laa bëgg a renforcer yooyu yëpp am na fii ku nekk ak sa objectif si loolu lañ lay gunge ba nga am li nga bëgg incha allah waaw. ok xam naa mu nekk lu am solo. xam naa fi may ñëwaat ak yow rek moom mooy par rapport ak góor ñi ak jigéen ñi. ñenn ñoo ci doon loo xam ne dañ nañu fonk li nga xam ne waroon xool quoi par rapport ak góor ñi ak jigéen ñi. boo xoolee ba xool fii nii góor yi ñoo gën a bëri fii ah ñoo fi gën a bëri peut-être bu xawee bëri des fois sama élèves yi des fois ñoo fi bëri mais ñoo xamante ne ñu gën a âgé ñoo wax dëgg yàlla ay ñaar wala des fois 3 wala 4 des fois ñoo fi ñëw mais le plus souvent ay jeunes kese ngay gis fii góor yi ñoo fi gën a bëri waaw góor yi ñoo fi gën a bëri quoi. lan moo ëpp si lu ñuy liggéey bu ñëwee ñoom góor ñi.
lu ñuy liggéey mooy des fois dinañ dugg fële def lu ñuy ne renforcement musculaire mooy biceps yi tànk yi les pectoraux yooyu noonu yëpp dañ siy liggéey bu ñu paree foofu noonu après si la ñuy ñëw fii ni dugg def fitness bi da lay permettre nga am souplesse nga am coordination lu la neex nga def sa yaram ok rapidité boo toogee par exemple bu ñu ne pip rek nga jóg sans pour autant au moins nga am problème pour jóg loolu yëpp fitness moo la koy jox parce que on parle de la psychomotricité c'est de la psychomotricité ou bien la sociomotricité boo xamante ne par exemple tey jii nii ñu ne la yëkkati tànk bi nga alterner ko ak loxo bi fitness bi même élément mun nga ko liggéey ak sa yaram bi yëpp gis nga mouvement yi ñu doon def fii nii donc c'est pas donné à n'importe qui donc bopp bi ngay liggéey concentration la laaj mais aussi c'est motivant parce que ñu si gën a bëri dañuy ne peut-être fitness bi danse la mais comprendre ñu fitness bi mu ngi commencé aux États-Unis après la deuxième guerre mondiale bu guerre bi amee gars yi dem ba ku nekk amul ñu désespéré benn colonel moom moo jënnee concept bi bu mu jënnee concept bi mu commencé teg pour nit ñi mun a am motivation di si def mu boolewaale si musique léegi musique bi xam nga ñun sans pour autant au moins ce musique bi pourtant mouvement bii nii dañ koy def léegi ñu ne pour ñu gën a am motivation def ko léegi ñu boole ko si musique bi léegi nu ñuy defee nii di def nii day ànd ak musique bi est-ce que loolu danse la c'est parce que man damay ne ñi ñoom dañoo comprendre ku nekk ak sa objectif ku nekk ak sa gën-gën waat mu ngi nii ñun ñëpp bu ñu delluwaatee dañuy continuer ku nekk ak sa kii donc man maa ngi lancé appel ñoo xamante ne ñoom ñoo fi nekk bu ñu delluwaatee au moins ñu gën a expliquer ñeneen ñi man lu ma leen di wax tout le temps kuy wax loolu dama lay ne est-ce que ñeneen ñi dañuy dégg sax mosuñu ko gis lu may lancé ñoo xamante ne peut-être ñuy wax ku leen wax loolu wax leen mu ñëw visiter mu ñëw salle bi mu ngi nii pour au moins ñëpp limité wuñu ko au moins yi waa Léona kese mais ñoo xamante ne ñu nekk fii ni commune bi yëpp wala. donc xam naa noonu ma ñëwee ci góor ñi foog ma ñëw ci jigéen ñi. ndax jigéen ñi tamit mënta ñàkk. xam naa li leen gën a sonal mooy affaire bes ak yeneen ak yeneen. est-ce que ñoom tamit dinañ ñëw di demander lu ni mel. ak képp koo xam ne bëgg nga ko. ndax loolu yi mën na nekk quoi loo xam ne mënees nga koo amee ci li nga xam ne moo di entraînement. ndax ay formes en général dañ koy bëgg. buñ solee di koy mu fees del. ñi di liggéey seen biir ak yeneen ak yeneen ndax yooyu yëpp am na. voilà loolu question boobu wax dëgg yàlla moom question bu baax la ah. gis nga ma wax leen benn affaire gis ngeen ñuy def par exemple élection Miss mais ñoom dañuy entraîner pour am seen luy ne ay taille fine yooyu noonu dañ koy entraîner am na lu ñuy ne renforcement fessier bëri nañ ñoo xamante ne des fois dañuy ñëw ñu ne ñoom dañoo bëgg au moins renforcer seen fesse ba pare loolu ay mouvement yu baax la parce que day renforcer fesse yi day dëgër moom mooy tax boo demee ba nga am yeneen âge yi comme par exemple excusez-moi du terme comme par exemple les tubaab ngay gis seen kii bi nu muy nooyee parce que loolu noonu baaxul mais boo ko entraîner day compact day baax bu boobaa lépp li nga mën a def moom mën nga ko kii quoi wax dëgg yàlla loolu moom ay kii yu baax la quoi et jigéen ñi le plus souvent ñu bëri dañ koy demander et aussi ak abdominaux yi aussi seen biir yi ñu bëri dañuy ñëw ñu ne ñoom seen biir dafa ngand dañoo bëgg a toj seen biir donc am na ay table abdos yoo xamante ne yu nekk fee ne waaw. donc xam naa li ñu dese bari. dinañu jox suuf waaye li ñuy jeexale ak yow rek moom mooy. xëy na sunu waajur bi yëkkati na fi ay kàddu. amaana ñu bari bu ñu ko gisee dinañu gis li nga xam ne moom moo di njëriñ. ñooñu jékki-jékkoon song li nga xam ne moom moo di salle bi ñëw. est-ce que am na loo xam ne préparé nañu leen. jëm ci wàllu entraînement ñoom dinañu ko am. maanaam mag ñi ñuy dégg muy sunu yaay yi toog ci kër yi. wala sunu baay yi toog ci kër yi ña bëgg a yëngu. ndax ñooñu buñ paree pour ñëw tamit am na wàllu wu am solo boo xam ne préparé ngeen leen. très bien ñooñu noonu li ñu préparé dañuy def 2 séances bu boobaa dinañ def 2 séances première séance bi mun na commencer à partir de 17h beneen séance bi commencer à partir de 19h ba au moins 20h au plus tard 21h ñu mën a arrêter donc ñooñu noonu bu ñu kiiyee du leen boole au moins ak xale yi quoi parce que xale yi am na mouvement yoo xamante ne au moins ñuy mën a def mag yi mënuñu ko def voilà donc préparer leen tamit pour mag yi quoi waaw. ku wax entraînement bi di nga wax wàllu lekk. est-ce que ay conseils tamit dina jóge ci yow jëm ci li nga xam ne moom moo di élève. ndax kat li ngay lekk peut-être da nga
leen ci war di conseiller ak yeneen yu ni mel. surtout entraîné ba pare. guddee tëdd ak yeneen yu ni mel. est-ce que conseil yooyu tamit dana jóge ci yow war a am ci say. voilà lu may conseiller tamit nit ñi nañu wàññi diwlin bi tout ce qui est gras nañ ko wàññi waaw parce que feebar yu si gën a bëri foofu lay commencer donc nañu wàññi lekk lu gras en plus lekk des fois yeneen heures yi baaxul surtout yàpp a toog ba yeneen heures yi par exemple ay 22 heures nga lekk lu gras pour nga digérer ko du gaaw donc 8 heures temps mënut a nekk donc loolu noonu tamit des fois day andi yeneen complication si nit ñi tamit waaw loolu laa bëgg sandi aussi di remercier waale tamit Astou vraiment kii la ma bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw vraiment dimbali na ma bu baax Astou on t'aime Astou on t'aime Astou on t'aime bravo Astou vraiment kontaan naa si moom wax dëgg yàlla moom dimbali na ma bu baax a baax vraiment si salle bi parce que gis nga ni nekkee fii nii moom mooy loolu dafa métti. il faut ma ñëw ndax xel da dul mat ñu ngi sant sama jarbaat bi di ko gërëm ndax def nga lu am solo léegi nag li nga wax de lii rajo bi dafa avancé léegi sunu mbokki moodu yi ñu ngi ñuy gis képp koo xam ne gis nga matériel bu baax fii ndax lii presque booy xool affaire sociale ku ci mën a jàpp boo amee matériel boo xamante ne war nga ñu ko mën a envoyé ndax fii lépp pour commune bi la ndax ki nga xamante ne moo investir fii moom ay millions la fi def mooy Agnès dañ koy sant di ko gërëm mais man nag li ma ci gën a neex mooy booy xool man maa fi gën a nekk mag mais gis nga xale yëpp ñu ngi nii discipline bi ñu am wax dëgg yàlla léegi nu ngi ci 1 an mosuma fi gis kenn ku fi xuloo mosuma fee gis benn xale boo xamante ni war na fi wax kenn benn loo xamante ni man loolu moo ma ci gën a neex te xam nga loolu lu am solo la ñu àndandoo def entraînement gisoo fi kenn koo xamante ni wax na fi benn dépassé kenn lu ko su wax loolu la ñuy def amul mag amul xale man gisuma fi loolu nag moo ma ci gën a neex xel nag da dul mag te loolu lañu war a jëkke ndax mbooloo doole waaw yàlla na yàlla defal jàmm merci. da nga war a lancer appel. waaw naa la téye takkal sa fit takkal sa fit. salaamaaleykum Léona TV salaamaaleykum waa commune bu Léona salaamaaleykum le monde entier man la Astou Diaw suis de Léona suis étudiante à l'UGB suis à ma 4e année sciences techniques des activités physiques et sportives voilà. ok xam naa dañuy ñëw rapidement rek yow ban kàddu moom ngay yukki rek jëmale ko si jigéen ñi ndax ku wax commune bu Léona xam ne wàllu wii nii daf cee des ginnaaw trop. kon donc xëy na yow mi ngay dund ak yëg-yëg yi nga si am ak yokkute yi nga xam ne gis nga ko si xëy na yaa gën a taxaw ci position pour man yow yëkkati. waaw d'accord Ndiouga question bi am na solo trop boo xoolee man sama bas âge daan naa def sport sama 3e bi may def 3e am na ñu doon ñëw di ñu jox ay fiches yu ñuy remplir dama laajte ma ñu leen prof EPS wala homme de tenue ñaata année lay nekk léegi ñu ne ma prof EPS. bac plus 6 ans léegi après ma ni dinaa xool ñaar yooyu man laay choisir léegi après bi ma amee bac ma dem INSEPS def concours bi jàll physique mais écrit jàlluma léegi Saint-Louis organisé ma ñëw enchaîner direct Saint-Louis ma xool su ma jumul ma jëwaat ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana moom moo ma inscrire foofu après si laa ñëw ma dem ma dóor yàlla defal ma réussir léegi bi may def sport fii Léona mooy loolu xamuñu jigéen bi def sport lu ne ngay dégg lu ne garçon manqué affaire yooyu lépp mooy loolu léegi nag damay encourager jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu am affaire bi gëm-gëm la nit ki loo gëm bu la yàlla jàppalee di nga ko atteindre sa objectif dama leen di encourager ñu ñëw def sport. Sport c'est le premier médicament sur le marché boo demee hôpital médecin bi loolu lay njëkk a prescrire sa ordonnance del pratiquer activité physique ndax activité physique li muy def ci doomu aadama bëri na trop de un day renforcer sa organisme soo bëggee perdre poids da ngay perdre poids dina renforcer tamit say muscles boo bëggee def ay musculation entre autres ci sommeil tamit ndax yaram tamit dafa laaj noppalu soo defee sport dem jël sa baaf da ngay nelaw tout tranquillement loolu yëpp activité physique moo koy def
te tamit ñi ngi nekk ci octobre rose activité physique da lay permettre nga réduire certains cancers comme le cancer du sein et le cancer du colorectal. Colorectal mën nañ jàpp cancer du côlon. kon damay ñaan sama mbokki jigéen ñi nañuy pratiquer activité physique gaa ñi ngi koy def ci kër yi ndax les mouvements domestiques là ay marcher fóot yooyu yëpp sport la mais booy nekkee sa kër yenn motivation yi doo ko am soo ñëwee salle di nga am coach yoo xam ne dinañ la motiver dinañ la coacher wala nii ngay defee nii ngay doxalee ba atteindre sa objectif te damay ñaan parents yi ku ci am doom tamit boo xam ne dafa bëgg def sport nañ ko jàppale encourager ko mu def sport merci. C'est bon. Vélo la tamit lii vélo la tamit bon pour kuy si ak aussi souplesse bi mun ngeen ko au moins changer vitesse yi bu leen neexee mu oyof bu leen neexee aussi mun na diis aussi lii nii corde la pour renforcement aussi pour perte poids boo leen bëggee peut-être perte poids aussi bii mun ngeen si liggéey lu bëree bëri aussi ak au moins loxo yi donc les bras lii nii li ngeen di gis ni ay step la bu ñuy def fitness. bu ñuy def fitness tamit bii nii bi ngeen di gis nii bu ñuy def fitness tamit mun nañ si def ay mouvement yu bëree bëri yoo xamante ne ay yéeg wàcc la ok mouvement de coordination ak bant yi aussi yi ngeen di gis nii tamit dañ siy liggéey donc defa ay mouvement yu bëree bëri bant yi nekk fële ok mooy bant yi yii nii dañ siy def ay liggéey donc bii mooy pompe bi boo xamante ne moom mooy pompe ballon yi la donc ballon yi nii tamit li nga si mën a liggéey bëri na mën nga liggéey tamit le bassin torsion détorsion du bassin ok ak renforcement aussi des bras aussi mën nga ko def lu bëree bëri aussi ballon yi ngeen gis nii donc bii nii table abdos pour ñoo xamante ne ñu bëgg a toj seen biir yi tamit table abdos baa ngi noonu donc mën nga si def lu bëree bëri ba au moins sa biir bi mun a au moins wàññeeku donc bii nii pour ñoo xamante ne bëgg nañu yokk au moins les pectoraux mooy seen dënn yi ok donc mun nañ si yokk lii nii biceps yaa ngi noonu pour au moins ñu bëgg tamit yokk seen biceps yi quoi donc moo nekk noonu bii nii tamit mun nga si defaale tamit ay abdos bii nii mun nga si def tamit ay abdos mouvement de coordination ok bassin bi surtout ok ak triceps yi si ginnaaw tamit boo si munee tamit mun nga taxaw si ginnaaw nga yokk si kii bi si ginnaaw quoi ok bii nii tamit appareil boo xamante ne teel a ñëw mooy poly la quoi donc bii c'est la même chose aussi ak bële waaw bii ak bële ñoo bokk quoi mais bii am na ay charge jusqu'à 100 kilos yii am na ay charge jusqu'à 100 kilos donc yii yëpp renforcement des pectoraux aussi ok donc bii ni bi ngay gis ni appareil boo xamante ne tamit pour poly bi waaw 4 angles la donc dafa nekk fële si biti suba incha allah dinañ ko installer bii nii tamit renforcement des épaules beneen baa ngi noonu da ngay renforcer sa épaule yi ok gis nga déjà mu ngi koy defee déjà donc ay charge la aussi waaw solo nit ki mu toll niveau mu toll tamit mun nañ ko def donc bii nii bi nga gis ni moom mooy tapis roulant bii tapis roulant la bii donc mun nga dem jusqu'à 14 kilomètres à l'heure 14 kilomètres à l'heure donc bii mun na la calculer endurance oui donc mun nga def ay jusqu'à 30 programmes appareil bi ngay gis nii gis nga 30 programmes donc dina la afficher nombre de calories yi ngay brûler dina la afficher nombre de calories yi ngay brûler dina la afficher aussi minutes yi ngay def ay 10 minutes ainsi de suite ba heure bi nga door a wàcc waaw. donc bii salle de musculation moo nekk nii lii ay cerceaux la yoo xamante ne mun nañ au moins si liggéey lu bëree bëri aussi fii si salle bi mooy cerceaux yi nii ngeen di gis nii donc ballon yi boo xoolee ballon yi image yaa ngi nii yoo xamante ne tey jii nii mun nañ si liggéey lu bëree bëri si ballon yi ok donc image yaa ngi noonu ok donc corde yi aussi corde yaa ngi nale aussi corde yi aussi pour au moins ñu mën a def souplesse tamit ok
ordre yaa ngi noonu